niñ leen ko waxee woon nit bu génnee àdduna te nga fekke ko muy sukuraat la ca war lépp nga def ko fa tabaarakallaahu te mooy leçon bi nga xam ne moom moo jiitu woon kon duñ ci jaaraat mu ñuy tardeel suñu temps léegi li nga xam ne ci la ñu war a jublu muy war koo nag waajal sang ko ndax ab jullit doomu aadama ni mu teddee ca yàlla ab jullit ni mu teddee buñ koy jébbal boroomam dañ ko war a defar ba mu sell ba mu tedd suturaal ko jébbal ko boroomam kon ci wàllu sa cangaay loolu lañ war a jublu tey léegi nag fi may jëkke rek mooy sang boobu bépp jullit bu génn àdduna muy góor di jigéen muy mag muy ndaw ba ci liir bii door di juddu bi nga xam dafa judd rek génn àdduna du tee dañ koy sang bépp jullit rek dañ ko war a sang sang néew nag góor mën na ko def jigéen mën na ko def waaye góor mooy sang góor jigéen mooy sang jigéen lu dul ci benn place walla ñaar ki nga xam ne génn àdduna di góor kooku jabaram soxnaam mën na koo sang foofu rek la sang jigéen mën a sangee góor bu fekkee ki génn àdduna jigéen la boroom këram mën na koo sang bu dee xale téere yi werante nañ ne bu dee gis nga foofu da nga ciy gën a xamee feg gi nga xam ne lislaam fegal na ko jigéen parce que dañ ne bu dee xale boo xam ne xale bu góor la toll ci juróom-ñaari at toll ci 7 ans kooku bu fekkee góor gu ko sang nekku fa jigéen mën na koo sang waaye xoolal mu ne jigéen bu am 7 ans nag bu ko fa jigéen gu sangu bu ko mën a sangul nekkul góor sax du ko sang gis nga foofu lislaam bi mu fiiree jigéen kon loolu ñu xam ne lépp mën na nekk léegi nag foofu yow da nga laaj waaw jigéen ji nga xam ne génn na àdduna te jigéen nekku fi nag te boroom këram nekku fi walla góor gi nga xam ne génn na àdduna te góor nekku fi jabaram nekku fi foofu fuqaha yu dañuy wax ne kooku dañ koy tiimal duñ ko sang dañ koy tiimal sang ko jullee ko mu mel ni rek ki nga xam ne mi ngi doon dund julli jot mu am janaaba am ngantal sangu set day tiim dem julli ji loolu la yenn fuqaha yi wax ne ki nga xam ne jigéen bu deewee te jigéen du ko mën a sang wala ko armala maanaam jëkkëram nekku fa ku ko mën a sang nekku fa wala góor génn àdduna góor ku ko mën a sang nekku fa dañ koy tiimal daal di koy sang jébbal ko boroomam lii war a tax nag mbokk yi ñëpp war ko jàng jullit ñëpp war ko xam c'est parce que boo ko defalul sa wayjur defaloo ko sa soxna defaloo ko sa doom defaloo ko sa jegeñaale nga fekk sax ngay jigéen fekk jigéen ju génn àdduna xamoo ko sax ñu ne jigéen du ko sang nekku fa nga jaamu ci yàlla am tuyaaba ndax li ci nekk ci tuyaaba kenn xamul nu mu toll yàlla nee na ku suturaal doomu aadama fii ci àdduna bu yomal xiyaama ma suturaal la kon góor gi tamit war na koo mën a jàng ngir bu dajee ci jamono bu mel noonu nga xam ne góor génn àdduna te gisuñ ko toppatoo mu ne moom kat mën na ko jaamu ci yàlla fay ko kon loolu rek jar na ko rawat na suñu mbokk yi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew yenn saay lu mel noonu daf leen di dal yenn saay nit dana génn àdduna ci seeni loxo duñ xam nuñ koy def lu dul rek bàyyi ko tubaab yi ñu def ci la leen neex mëlëfee tëj ci kees daal di indi bu fekkoon ne nag ñu mën taxawaay boobu ña nga fa ñoo koy taxawul seen bopp ba nañ koy indee fa tabaarakallaahu jébbal ko boroomam kon jullit dafa war a sonne ci xam li nga xam ne mooy ay farataam waaye tamit xam li nga xam ne bu doomu aadama génnee àdduna war na ko koo defal loolu farata la ci bépp jullit kon te ñu bëri fu mu ne dañ koy ragal te dee jarul ragal képp kuy dund ala kulli xaalin da nga dee waaye sang ko dee taxula dee déedéet dee du wàlle li ko jël si dana la jël si waaye bu ñëwee fekk la ngeen toog moom la soxla yow soxlawu la waaw li nga war a dund foog da nga koy dund ba mu jeex tàkk kon loolu nañ ci bàyyi xel bokk na ci li nga xam ne bëgg nañ ci kii sang na nekk mu kàllaf gannaaw ba mu nekkee ab jullit na nekk ab jullit parce que sa néew génn àdduna ma ngi ca morgo ba xamoo ñu koy toppatoo ku koy sang ku mën a doon na nekk ab jullit ñaareel na nekk mu kàllaf na nekk koo xam ne ku wóor la ku maandu la du nettali ndax nit bu tollee ci xaala bi lu nekk mën a am foofu nag moo tax
doom war a suturaal waajur ci ne sama waajur kër kenn du ko tiim ci xaala boobu ëllëg boo ko nettali tamit muy nekk ci sa xel loolu suturaam kon boog naa ko suturaal man defaral ko sama bopp loolu ku ne war na koy bàyyi xel kon na nekk jullit na nekk mu kal yooyu parce que nit warul ni nga waralee suturaalee nit kuy dund noonu nga ko war a suturaalee bu génnee àdduna ni nit teddee ni nga ko war a teralee buy dund noonu nga ko war a teralee bu génnee àdduna moo tax émission bi passé ma ne jékkul nit génn àdduna nga teg ko ci suuf wàcc ko teg ko ci suuf wala di ko sangee ci suuf teg ko fu kawe ndax nit dafa kawe nit dafa sell nit dafa tedd loolu nañ ko bàyyi xel jëf tabaarakallah ci njàngale moomu nga xam ne moom lañ doon jéem a nafarandoo ak yéen tabaarakallah di ñaan yàlla na yàlla dafa la ñu tawfiix bañ mën koo jàpp tabaarakallah mi ngi nii jarul ragal di sant bu baax nag sëñ Cheikh Omar Diagne bi nga xam moom moo tëddoon fii macha allah ndax laataa ñuy am ku ñu tëddal fii ci taabal bi ñu def ko jafe woon na lool waaye moom mu volontaire ca dëgg-dëgg ngir na daal loo xam dafay jëriñ doomu aadama yi man nangu naa volontaire pour def ko lii nag moom ngëm yàllaam moo tax mu def ko xam ne lii taxu koo dee taxu koo gàtt fan taxul mu wàññi ko dara la ko dul wàññi au contraire fan wu gudd la koy yokkal parce que lii ku ko gis kontaan ci ñaanal ko yàlla tabaarakallaahu ñun ñii ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla gën a guddal fanam yàlla na yàlla yokku wéram tabaarakallaahu sant tamit Mouhamed Ndiaye bi nga xam ne moom tam jàppale nañ ci sant sëriñ Pape Amadou Diouf tabaarakallaahu waaye sant tamit suñu bàyyi alxaaji Adama Diouf Pape Amadou Baye Adama Diouf moom tamit tabaarakallaahu jàppale nañ ci liggéey bi ndax niñ koy waxee yenn saa da nga jàng benn mbir te mosoo ko pratiquer macha allah lu ci bëri loo xam ne ci moom lañ ko mottali ko ñu ngi koy nuyu di ko ziar maa ngi ko doon wax démb aussi ñu sant bu baax suñu wayjur suñu sëriñ professeur Alxaaji Rawaan Mbay professeur Rawaan Mbay lii da cee sonn def na ci ay séminaire yu dul jeex def na ci ay jàngale yu dul jeex jàngal na ko ay imam jàngal na ko ay góor ak jigéen fa tabaarakallah kon professeur Rawaan Mbay moom tam ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal yàlla na yàlla gën a guddal fanam te yokku wéram ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbokk yi lii nag ne ko ñëpp bàyyi xel gis ngeen li ma ko waxee woon rek lépp looy bañ dee fekk la ca bàyyi ko ca teel xoolal tey kii nga xam ne moom lañ tëral di ko sang bu fekkoon ne dañoo fekk ci moom mu jokk karawam def ay mees yoo xam ne coono lay doon sañuñ ko robaalee ndax loolu rëbbum yàlla da caa nekk te nit génn na jokk karawam wala mu changer yaram xeesal wala boog mu def ay tatouage gis nga dafa am loo xam ne dafay dalal xelu ñi ngi fi bàyyi te yow boo tiimoon koo xam ne sa njaboot la di ko sang gis mu tatoué yaram wi yëpp sa xel du dal parce que dafa soppi melokaanu yàlla ni yàlla bindee mu ne ko yàlla ni ngi bindee du nii la te ñu yàlla daf leen rëbb yàlla rëbb na ñi nga xam ne dañuy sopp seen ay melokaan kon yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi dee du jaas te day bette ni mag di deewee noonu la ndaw di deewee noonu la góor di deewee noonu la jigéen di deewee gis nga kenn xamul fan la kenn xamul kañ la kenn xamul fan la kenn xamul kañ la kon boog yow saa wooy génn sa kër waajal ko jàpp na man de mën naa am du ma dellu si ñaanal yàlla dellu si nag saa wooy tukki waajal ko gis ngeen jamono yi accident yi ni mu bëree ñun ñëpp soxla lañ doon doxi te àgguñ fañ doon doxi léegi nag yooyu yëpp képp koo xam ne àndoon nga ceeg lenn loo xam ne dafay ànd ak njéppiteeg yàlla dafay ànd ak sànjum yàlla loolu du dalal xelu ñu ngi fiy bàyyi te aussi tabaarakallaahu du baax ci ñi nga xam ne du baax ci yow mi nga xam ne yow yaay dem yàlla nag borom yërmande la yàlla ñu yàlla yërëm waaye mbokk yi daal ñu teel koo bàyyi xel yooyu daal ñu teg ko ci suuf gis nga li mu doon wax léegi ci wàllum tuxum cigarette mi gis nga nit ki bu nekkee tuxkatu cigarette wala muy mëqkatu pon wala muy tuxkatu yamba wala muy mëqkatu ko dorog bu génne àdduna noonu lay sonalee ay mbokkam lii nekk ci li mu doon tux léppay génn lay ñuul kukk ba pare dëgër xasaw xun nga sonal say bokk dara du ci duggaale bàmmeel léppay génn waaw loolu nag nit ki bu doon tux war naa tax mu bàyyi tux ca teel ne man kat comme que lii nii lay demee man xaaral ma bàyyi ko waaw ku ko naroon defit mu bàyyi ko kon daal mbokk yi fa tabaarakallaahu sant nañ leen gërëm nañ leen ci yéen ñi nga xam ne yéen a nga àndoon ak ñun ci émission bi fa tabaarakallaahu sant bu baax nag santaat Cheikh Omar
di ko ñaanal yàlla di wax ñëpp nag nañ ko ñaanal yàlla fa tabaarakallaahu moom jar na décoré wax dëgg yàlla am ndax dafa nangu loo xam ne ku ne song naa ko mu daw song naa Mouhamad Ndoye mu daw song naa Moussa mu daw Omar Fall ñëpp laa song ku ma song mu daw mu ne maa comme que daal lu ñuy xamal jaamu yàlla yi la te loolu tiyaa banque bàyyil man ma engagé kon Cheikh Omar jërëjëf Mouhamed Ndiaye tabaarakallah moom mi ñu doon jàppal ak Pape Amadou Diouf borom tàkkusaanu nabi tabaarakallah di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ñu doon seetaan tabaarakallah di jéggalu nag borom xam-xam yi luñ ci juum rek ngeen xam ne nit a matul fa tabaarakallah di sant Moussa Diop ak Omar Fall bi nekkoon ci caméra yi Mouhamed Ndoye bi nekkoon ci régie bi tabaarakallah